barki yu mal xiyam giñ naa ko ci jëmee karab baa xam ne Sénégal maa fi dàq jabar dimb laa ko commentaire xàmmi ko man laa ilaha illallah yàlla bàcc si la dina xam ne maa ko dàq soxna maa ko dàqataan ali ndaw la ko xamoon ca man ay moom it xaw fu mu dem yenn kër yi moom bañ cee dëkk sax ko gën ja doo gis jabar do waa sama waa ji moom temps yi daa am jom tey ñaan ko su ñëwee rek ma si bi tàccu maaleykum salaam waaw kenn du nuyoo nii ci kër doo bàyyi jàmbur waay yow itam dàq nga ma waay ah pense na nga def yaa ngi ci jàmm ay wuy ma booy sat seen nuyoo yi bëgguma ko de boo may nuyu ne ma sëcc nuyu ma nuyu jullit nuyu nit bëgguma yi ah noonu nga la waxal li la fee di booy waa penda génn na fu mu dem maa ngi yow a ci yem de père booy na penda booy yow pour yow man dama laa ragal sama ñaari bët yi da nga ciy gis kenn ñàkk fay waxuma la ay ragal de ragal indi mu fi waaye yow sax looy doy penda booy penda sama jàpp chaque jour nga ñëw fi di laaj penda sama jàpp la looy jàpp loo koy jàppe père yow xanaa dëgg xamoo jàpp looy jàpp ni koy jàpp sàcc waaw baax nga booy yow wéeroo de musoo de pour nag yaakaar nga ne sa bopp bi ndox ngi ci mais ndox nekku ci de père yow wéroo de xamoo li jàpp yow luy jàpp xamoo jàpp yéen booy da ngeen a yaakaar ne man damaa waye di wala man da ngeen maa mën a jàpp di ma nax ban waaye ni léegi yow léegi yow waa delloo naa la question bi yow luy jàpp yow booy xamoo li jàpp waa luy jàpp benn sama kii la sama ndigg la soxla luy sa yow da ngay sëy benn waaw may fay moom moo lay fay kaat tamit fay booy yaay xaj yaa bon yaay imbécile yow wéroo booy da ngay jàpp weere lépp laa def di nga jàpp ci weer waaye lii da nga jàpp si weer di bës nga ay bës père yow mii xanaa nga daan def loolu damay booy yaay doomeeraam yéen booy lu tax yéen xale yu góor yi ndaw yi mënu leen a dem di sëy ak seen morom yi ndaw yi te takki jabar waaye da ngeen di jàpp seen sëyukaay gi sëy ba guddi jot ngeen takk jabar nag lu mu leen laaj ngeen ko damaa feebar damaa dem ci maaradiw damaa dem ci nangam léegi bëre bi ñuy joxee ngóore yépp ay fees xool man dul naa la ko feesal xam nga lu koy feesal yéen seen ndox mi ngeen vide jeexal ko man ndox dama ci mës a jeexal yow booy ko bon nga ana penda fu mu dem gisuma penda booy taxawal bala ngaa dem taxawal xam nga lu ma lay conseillé nga bàyyi sëy mu métti mi te ngay dem ci pharmacie penda laa laaj nga may wax ay sëy mu métti su ma sëyee sa yoon néegu si yow néewal penda sa ndigg la soxla moom la soxla damay fay penda lay fay moom may fay nga gën di penda xaj nga gën di xaj penda yow yaa gën di imbécile gën di ko bon père yaa may dépassé maa tay moom maay kan na njëkk tey na mujj tey sama kër nga teg fi sa tànk naan da ngay seet penda penda bu dikkee waaw yéen fu ngeen see fan ngeen see loolu sa yoon néegu si bu dikkee neexu sa borom digg lu neex ni woon na fi booyee du ma sa morom moo naan borom ndigg lu neex fii bu sa ndigg neexee nga fekk fi ku gën a gën a neex ndigg fuuf man ak yow bokkuñ buñ classe booy génn sama kër génn taxaat génnal kër li ma la wax boo faa yow booy noonu nan nga ne noo neex ndigg di nga neex ndigg di ko ne foo fekk caga du rëy foo fekk caga bu góor day ndaw caga yu góor yëpp a sew moo xaj nan nga neex a ndigg da bàyyi gi da dàq la ndigg nekk fi mu raw waaw man ñàkk ma fay man góor war naa toog fii ay jigéen ni ci kër gi di neex ndigg te man ma ne fi am ñoo dañoo jàpp ne man damaa jeexal wala kadu xool seen ndigg yi ba xam neex na wala neexul yàlla na dee faaw ma xool ndigg gone yi man itam wax naa wax ba tàng waaw bu dee dañoo jàpp bu dee da ngeen a jàpp ne damaa jeexal wallaay sama jabar doyuma waaw yéli ñii mën nañu tilimal yi dañoo salte yow loolu képp yéen ñii dañ laa war di fay lu seen yow xam da nga war a baax ay 7000 3000 fin bi da nga war di fay ay 150000 waaye nit ñi xam na bu boo leen waxee loolu duñ ko fay nag ñànku tey jàmbaar la nag jàmbaar laa kay pare heure bi ñànku ah waaw da nga yenn di foofu ngoon jot damay fóot di fóot bëggul ya dee
ñëw kon def na effet de. yow kay moom jàmbaar la yow. ñàkk na day def effet. waaw sama fóotu ñàkk vraiment leen day def effet. te gën damay def effet ñëw. noonu la kay. dafa yow dara am jom wax dëgg yàlla bett na ma de. waaw moom xaw sama yeb moo ma yeb rek mais man jàmbaari fàkk tëdd laa ku ma yeb da nga maa fekk may nelaw. waaw. te xam nga daa bëri wax rek. waaye dafa jàmbaar la. waaw ay ñàkk gi da nga war a liggéey da nga war a seet moom góor yàlla la góor yàlla góor liggéey moom amul liggéey jigéen amul liggéey góor yëpp liggéey la. lépp liggéey la kay foo dal def fii après ma daal di weer. waaw teel jigéen ñi ko moom te góor ñaa ngi koy liggéey. waaw. teel liggéey jigéen la. liggéey jigéen la kay. waaw da ngay modèle. noonu la de. il faut nga modèle na waaw di fexe liggéey lu rafet. te moom dara am jom moom bett na ma de xamuma la wax lii la ñu ah waaw ko sax daa gaaw. pare nañ ni. jàmbaar laa de ñu dese. c'est que xaw ma ko sama benn yumpaañ ah sama nijaay xaw moom de ñetti jabaram dee ñetti jabaram dee ko fu mu dëkk. bu njëkkoon a am kook dama daa fóon loolu rek loolu tax ma wër kóon na ko daa ñax problème ka booy yël xale yi doo am seen yële yëpp maa ko moo tax daa gaaw a dee sama nijaay ñu ko gis noonu moo tuddee yow sax buum la na ku mu tax nga dee sama nijaay bee ne daa takk gàllaay moo tax mënut a dee yow kooku daa ay gaaf ko. ah ay gaaf sama yaay góor ba ay gaaf la sànni fi ma tuul suñu béy mu gaaw est-ce que loolu dina jàppal benn bi ba pare tuur ko. ah ma dem weeri. waaw weer ma tuul pal mu benn gën a gaaw. jigéen baax na liggéey moom boo si am moo koy sàcc daal liggéey moom moo koy sàcc foota gin gites foot bu amul saabu din gites foota gin foot bu amul saabu foot del koy foota gin léegi tas ñëwal weer mu gaaw. tey nag may nga jóob laay léeg-léeg moom tey waaw da nekk ci yére yi wow na. waaw moo wax sama yumpaañ mu togg lu saf wala xaxuma góor soo liggéey bu am xaalis la yam damay def sama yumpaañ dama koy jaay dem takk jabar sax. très bien dama koy wax na ko yumpaañ xaw tey may joxe dépasse sama nijaay da xam ne moom kese il fi góor yàlla moom kese mënu fee liggéey daa dem liggéey am sama xaalis may joxe dépasse kenn du ma yab boobaa kenn du la yeb. góor baax na jigéen baax na liggéey moom sax si daal moo bon mais liggéey boo liggéey baax na nii leew weeral ñu pëñ paree ñu dem dégg nga. waaw su paree ñu dem. waaw man nag mënu maa kepp de da nga koy kepp yaa koy kepp ñu mën naa kepp yow kay jàmbaaroon kay. fii bee ñëwal nii fii baax laa ko wala weli bel moo yàq déedéet fii baax wala fii nag waaw weera ba tey nan ko weer bu baax ne ndax mu gaaw woo. waaw weela mënoo kepp. yële yi daal sa sax bii maa ko fete xool maa fete yële ba yële bi daa wut sama ndey yëpp maa ko fete bii nii déggoo ko boobu déggoo ko de maa ko fete ba wut sama ndey dégg naa ko dama ko bàyyi sa xel dégg naa waaw yow mii yow kay jàmbaar la yow doo pël waa ci yolo yi nga de yaa ngi dégg dañ koy raxas. waaye dellu waaye ñii moomuñu dañoo bëri wax dafa naa gisoo seen tool dellu xam bépp